yéen kaay yeeg la ñu xëyee Cheikh dañu koy doore ak l'observateur à la une ñu ñëwaat nag ci congu ki nga xam ne bëggoon nañ ko amal foofu ci waa Sénélec yi. mi ngi nekkee ci li nga xam ne nag moom moo di sortie 10 bu autoroute à péage bi Fati mu mel nag defkatu ñaawteef yi la seen i pexe mujjut a antu ginnaaw bi tam sûreté urbaine daal di arrêté ki nga xam ne moom moo di Mor Gueye kenn la ci ñooñ yi nga xam ne itam ñoom ñoo waral wàll wi bañ ca noppee itam daal dinay taqal ki nga xam ne nag moom moo di Aliou ñu gën koo xam ci ki nga xam ne moom moo di Dung Xaaf naka noonu itam Ousseynou Seck ñu gën koo xam ci ki nga xam ne nag moom moo di Akhenaton moom ñu mel ñu jàpp ne moom mooy commanditaire bi mu mel ni itam yoon mi ngi def wàllam bu baax a baax ci lu ni mel defkatu ñaawteef yi de leneen loo xamante ni Fati mënees nañ ko waxtaanee ci l'observateur bokk na ci transfert ca Bayern moom Sadio Mané jamono yi nag jàppale ne kuy lim jour Bayern ni daan ko ci boole ndax itam tatagal wi nga xam ne tatagal nañ ko ginnaaw itam li nga xam ne moom moo di visite médicale bi daal nay xaatim contrat woo xamante ni daal nañ koy tënk ci lu toll ci ñetti atteinte au droit de réunion pacifique au Sénégal société civile nag di sàkku ci Nations Unies mu daal di wéyal li nga xam ne nag moom moo di combat bi mu ñeel li nga xam ne moom moo di liberté xam nga itam boo ko déggee ñu ngay àddu ci lépp lu soxal wàllu politique bi toll waaye jamono wi nga xam ne itam am na ci mim réew ñu wutali ci leneen mu di nit ki démb concert bu casserole wi nga xam ne nemmeeku nañu ko fépp ci réew mi daanaka dëkk boo jël wala gox boo dem daanaka mu mel ni nag bruit yi jiboon na fa bu baax a baax bokk na ci Malick lu mu wax ne daanaka amal mu di aw plainte waaye daañu xaar mbir yi ana fan rek lay mujjee ñaari yëde doon rek amali jàmmaarloo li ko waral itam bokk na ci aw laax ñaari soxna yile ba ci itam li nga xam ne moom moo di mujjanteel gi mujjut a neex benn yoon faat yi ñu wutali beneen ab yéenekaay mu di Le Quotidien di kat ba tey ci waxtaan wi nga xam ne séq na ko ak jëru ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu biti réew ca diwaan bu Ukraine moom itam wax na daañu càmbar bu baax a baax doxum nemmeeku ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall ginnaaw itam ba mu ci nuppee leneen itam loo xamante ni nee nañ mu yéex mu gaaw moom Poutine nag sera vaincu maanaam daañ ko daan ak yeneen yoo xamante ni daal na koy séq ak yéenekaay yi bidee leneen loo xamante ni nag dañ ko màggal ni ki tey toll na ci fukki at ak benn mu di 23 juin doon loo xamante ni nag kenn dootu ko fàtte fii ci réew bu Sénégal bokkoon na ci waxtaanee wala bokk def kéem kàttan ba nguur gi nga xam ne itam moom moo fi nekkoon mu daal di dellu ginnaaw bu baax a baax ci yenn ci yoo xamante ni da ko doon teg fii ci réew bu Sénégal daañu ci dikkaat ni mu gën a yaatoo ak itam info matin laata muy jeex Le Soleil dikkaat bu baax a baax ci doomu Bambali bile moom Sadio Mané wi nga xam ne daal dinay wax li nga xam ne moom moo di ay mébétam ca Bayern wi nga xam ne ci la jamono foofee la ñu koy wàññee lan mooy ay bëgg-bëggam Le Soleil dikkaat na ci bu baax a baax ak nataalam Mané ñancoo Libération dikkaat ba tey ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di tout tànk bi am juróomi at tañu rek daal di koy faat ca diwaan bu Sébikotane wujju Percoor go yaayam lañ njort ne moom moo amal lu ni mel asufal les derniers yenn ci aveux yi nga xam ne daal dina koy def laata rek muy def jëye ju ni mel la mënu woon a supporter bokk na rek ci nekk bi mu xam ne moom la nekkoon ak yaayam te saa yu coow jubee rek ñu jox wujju Peccoor góom bi dëgg naka noonu itam nit li nañu anam yi nga xam ne itam moom la rek faate tout tànk bi nga xam ne moom moo am ci juróomi at faati ñaareelu pàcc wi daañ jukki ñetti ponk yi nga xam ne nag Libération daal dina koy amal ci wàll wi ñu wax itam ci leneen mu di tribune les législatives reportées si mu mel ni itam mu ngi àddu ci lu soxal nag li nga xam ne moom moo di élection législative yi mu ñeel affaire union sociale libérale état du Sénégal ni ki tey jile itam daañu xam ana fan la wànnet di mujjee ak i gëttam moom Mankeur Ndiaye itam ginnaaw kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati ngir àddu ci tolluwaay jamono rawatina langue politique bi la mu xam le mu di mi ngi jot ay saaga ak itam li nga xam ne moom moo di menace de mort Walf Quotidien dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel élection législative yi nga xam ne itam nam nañ ko amal fanweeri fan lay doon ak benn ci weeru juillet wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal njiit mu réew bu Sénégal noppeegul benn yoon ngir rek daal di dellu ginnaaw ci li nga xam ne nag moom moo di bés wi ñu ko àppal lépp lu soxal itam démarrage bu CFEE ak itam entrée en sixième xam nga de xale yi bëgg nañoo jot seen ak lijaasa bu njëkk mu mel ni itam jox nañ leen loo xamante ni ku ci nekk ci ñoom mënees na koo nettali ndax itam
itam da nga ko dundee. mu soxal li nga xam ne nag moom moo di Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jot Fati. mu ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu Walf Quotidien ñu dikkaat ci beneen ab quotidien mu di les échos itam bokk na ci Samba Boy yi nga xam ne itam ñoom ñoo bëggoon a amal jëfuk ñaawteef bile ci li nga xam ne nag moom moo di Senelec ba féete ca autoroute bi mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu les échos leneen loo xamante ni xëy na ko fësal ca Munich nag daal nay déroulé ki nga xam ne moom moo di ñaanco tapis rouge boo xamante ni nag jagleel nañ ko def ko fa buur bu baax a baax ndax anam wa nga xam ne noonee lañ ko teeroo bés bi le jour di kaat ba tey ci li nga xam ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci kujje gi santaane woon nañu ko rawatina Ousmane Sonko njiit bu Pastef askan wi itam topp nañu ko bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di bëgg-bëggam ku ci nekk itam daal di ngay wane li nga xam ne moom moo di saw mënin ci tëgg bool bu baax a baax moom itam def na anam ba nga xam ne noonee la mënee faat yi ci yenn ci ay vidéo yoo xamante ni daal dañ koy jot laas di kaat ba bu baax a baax ci lépp lu soxal conseil des ministres l'administration territoriale chamboulé nag boo ko déggee mu mel ni lu jaxasoo lay rek daal di wundu xëy fësal itam Sadio Mané ci ay bëgg-bëggam ñu wutali beneen Khalifa Sall ak itam ñoñom parle de dilatoire loolee la dak laas daal di xëy fësal ci li nga xam ne nag moom moo di fenêtre bële ñu àddu ci leneen mu di Vox Populi méga concert les Sénégalais se sont déroulés au son de casserole ak itam li nga xam ne moom moo di klaxon yi démb gis nañ ñenn ci borom daamaar yi sax nag yëngu nañ bu baax a baax ci lu ni mel lu soxal itam mbirum kujje gi ba tey ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ci féete ginnaaw itam addu wi nga xam ne ñu ngi ko doon addu janoo way taskatu xibaar yi yenn ci seen ay bëgg-bëgg itam daal nañ koy wax leneen lu soxal itam wàllu datu élection législative itam naka noonu lépp lu ñeel itam interpellation ak itam libération bu maire bu Yewwi Askan Wi ca diwaan bu Sangalkam leen ci loo xamante ni itam waxuñu ko ci boobule dossier lépp nag source A mi ngi koy nettali ci li nga xam ne moom moo di page 5 bu source A naka noonu itam xëy na fësal ki nga xam ne moom moo fa nekkoon maire ak itam ki fa nekk maire ci yile jamono mu di Pape Sow ñu dikkaat ci beneen ab yéenekaay mu di Témoin ak itam li nga xam ne sénégalais yi màggal nañu ko bu baax a baax ginnaaw itam moom Youssou Ndour ba mu ko amalee ca Bercy dundaat nañ Bercy fii ci réew bu Sénégal jaarale ko ci santaane ak Ousmane Sonko Sud Quotidien dikkaat ba tey ci lépp lu soxal wàllu commandement territorial le grand chamboulement la rek daal di dippee lu ni mel ñu wutali beneen mu di Record dikkaat bu baax a baax ci doomu réew bu Sénégal bile la mu xamle mu di yenn ci ay géntam nag noppi na ngir rek daal di koy fësal wala boog daal di koy cong bu baax a baax ngir mu mën koo matale ginnaaw janoom ak way taskatu xibaar yi nga xam ne itam daal na koy amal moom Sadio Mané la mu naal itam ginnaaw bu mu jugee fi nga xam ne nag moom moo di ca Liverpool lu toll ci juróom benni saison yoo xamante ni nag def na ko wax na li nga xam ne moom moo di fukk meilleur moment yi nga xam ne maanaam jotaay yi gën a neex wala boog anam yu gën a neex yi nga xam ne dund na ko ci Liverpool Sadio Mané dikkaat na ci bu baax a baax stade dikkaat ba tey lu mu wax ci yoo xamante ni nag bëgg na gagné ay trophée yu bëri maanaam ay raay yu bëri yoo xamante ni nag bëgg na koo gagné digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñooñee la nekkaloon Mané Niancho dikkaat na ci bu baax a baax faat yi ñu dikkaat ci beneen ab yéenekaay sunu làmb amul waaye mi ngi wax ba tey ci ki nga xam ne nag moom moo di France seen combat bi nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal ci fan yi nga xam ne ak sox ci fan yi nga xam ne itam ñoom moom la ñu génn ku ci nekk itam yëkkati nga ay kaddu jëmale ci li ki nga xam ne nag moom moo di sa morom Fati pàcc bu njëkk bi ñeen li yéen kaay yi xëyee buur na waaw léegi mais tey xam naa doo mën a naani café da ngay delluwaat toogaat fee ci kanam jàkkaarloo ak sa xarit Cheikh Tidiane il faut préciser que sama jour de repos loolu il faut nga koy rappeler c'est important merci beaucoup Cheikh jërëjëf merci Fati jërëjëf li nga def rafet na ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci yéen kaay mais fàttali ci kanam ay 8h05 yooyu Cheikh dina ñëwaat incha allah gën ko waat faram fàccee actu commenté bi nag bala ñu ciy dugg dama leen di tegtal benn vidéo mu bokk ci concertu casserole bi amoon daanaka sur l'ensemble du territoire national bu ñu dellusee mën ci gën commenté.
un mot d'ordre largement suivi démb yéen kaay yëpp maa ngi caanum xayaat ci démb moom li ñu bëri wax ne nañu Ousmane Sonko a réussi quand même lu am solo moom mooy mot d'ordre boobu du ëpp ci askan bi respecté nañ ko et puis palme bi nag ni ñu ko jox nee nañ ñaari daara yu kaw yi la Cheikh Anta Diop ak Gaston Berger. waaw yëngatu na lool yëngu na. riir mi foor na lool xam nga rek sànq ci nasaraan maa ngi naan samay noppa ngi riir ba léegi te dinaa déposer plainte sax ndax sama appareil auditif bi moom moo xaw a déréglé fi mu nekk nii li ngay wax foog ma def nii pour dégg pour mën ko dégg donc ça veut dire quoi juste pour blaguer mais il faut que au-delà de tout ce bruit là que du côté du gouvernement ñu décrypter message bi nga xam ne moom la bruit boobu wone parce que je veux simplement dire que tey jàpp naa ni les askan bi dañu déverser seen trop plein de colère ci klaxon yi ak ci casserole yi tey ku ne xam na ne injustice Sénégal bëggu ko Sénégalais bëggu ko donc mu mel ni que tey jii dafa mel ni àq ak yelleefu askan bi lu ci bari dañ ko salfaañe mooy lu jëm ci wàllu tere leen ñu ñaxtu loolu je pense que wax nañ ci waxati nit nañ ko moment bi nga xam ni ci la ñu war a décrisper situation bi désamorcer bombe bi ñu jël ay opposants tëj leen en plus de cela la vie est très chère donc nit ñi tey coupure d'électricité yi nga ñëw yokk ko ci donc tey lépp cher nit ñi dañu sonn il y a quand même benn angoisse existentielle bu nga xam ne moom la nit ki di dund chaque jour stress bu muy dund chaque jour loolu nag démb moom la askan bi explosé un peu partout au Sénégal donc il faut décrypter ça ku ko jàppee ay fo yaa ngi nax sa bopp ku ko jàppee ni tey askan bi dañ doon défoulé wu noonu rek yaa ngi nax sa bopp il faut que mu am taxaw seetlu am décryptage bañ a bàyyi ba bëy wees mbuus nga naan j'ai compris il sera trop tard. Il faut comprendre aujourd'hui. Il faut comprendre dès à présent, n'est-ce pas Marcel? Tout à fait. Ni ko Malick waxee mot d'ordre totalement respecté donc à la limite même on était surpris parce que man yaakaaruma woon ne dina jël ampleur nationale boobu yëpp donc ñu ngi doon wax ne tamit jamono Abdou Diouf par exemple amoon na. on se demande est-ce que. meloon na nii sax d'ailleurs voilà donc totale réussite day wane ne. Peuple bi effectivement il aspire à autre chose il aspire à passer à une étape supérieure mu di daal fexe ba li nga xamante ne moom mooy luy salfaañe démocratie ak li ni mel ak liberté individuelle yi ñu romb étape boobu noonu xam ne li dafay mel ni éternel recommencement lay doon ci histoire sociale ak politique bu Sénégal donc loolu le peuple bi bëgg romb bëgg jàll ci leneen c'est à la suite de diverses manifestations yi nga xamante ni jot nañ ko fi interdire ci réew mi donc là kenn mënu ci woon dara ñu gis na ne ay nit ku ci nekk en tout cas ñu ci bëri génn nañ ci mbedd bi wala taxaw nañ ci seen balcon wala seen terrasse ngir mën a fësal li di mel am na ci sax ñoo xam ne ñoom 2 en 1 bi lañ def benn ay véhicules yoo xam ne dañoo takk benn kubéeru casserole di klaxonner di diriwaale waaw di ko diriwaale donc ñooñu ñoom c'était vraiment la colère extrême on peut dire la revendication extrême comme ni ko Malick waxee mu di benn message quand même qu'il faut fortement décrypter du côté du pouvoir jéem a parce que ce n'est que ça le pouvoir aspirer à ce que lu peuple bi bëgg nga topp ko ci loolu tax d'ailleurs ñu teg fi autorités yi gouvernement bi et après comme c'est le cas dans les sondages en France ou bien ailleurs am na ñu nga xamante ne ñoom dañuy exprimer seen sondage fan lañ koy fësale mais le jour des élections ça se passe autrement on verra effectivement ndax ñi génn ñoom ñooy réellement les électeurs donc mais pour l'instant force est de constater que peuple bi sonn nañ et que chacun de diverses manières jot na ko exprimer. Dans tous les cas démb gis nañu ne dëkk bi xumb na ni ngeen ko waxee li ko dalee Ndakaaru jàpp Ndar Géej jaar Mbuur Njaareem donc foo dem rek askan bi ñu doon wane quand même li nga xam ne moom la ñu ànd ci concertu casserole boobu nga xam ne amal nañ ko di fàttali ne bi ñu koy def ci jamono président Diouf amul woon succès bi mu am démb guléet fii ci Sénégal.
je pense que li Malick Thiandoum wax quand même am na solo Marcel wax ko aussi c'est important de décrypter le message parce que askan bi dañ doon wane quand même démb seen trop plan boo xam ne yàgg na ci seen biir xol aywa ñu jàll ci leneen muy un jour au Sénégal un jour dans le monde.